lan bi ku Macky Sall fañ koo war a jàpp tëj ko kaso Allah ndax coono bi sénégalais yi nekkee jamono jii moo leen ko teg ndax moom Macky Sall moo santaane milliards xalalu sénégalais yi ñu sàcc lépp milliards yi du xaddu jeex ba pare pasaree ko comme nag moom moo ko jiite woon te moo ko santaane moom ak ay ministre am ak ay DGM ñi nga xam ne daal fa ñoo sàcc xalalu réew mi ñoom ñëpp fa leen war a jàpp tëj kaso lii nag du samay kàddu de Cheikh Oumar Diagne moo ko wax yor yéen a kaay xëy yeggee ñu ko yaw seetal rapport Cour des comptes bi nam ko gisee moom la doon wax moom Cheikh Oumar Diagne ne pasaree bi ñu pasaree xalalu askan wi yàq gi ki nga xam ne moo ko commandé santaane ko jiite ko te mooy bopp ba du kenn ku may Macky Sall kon na yoon def liggéeyam mboolem ku sàcc daal xalalu réew mi fañ laa war a tëj kaso ba pare nangu alal ja delloo ko sénégalais yi source a ne Cheikh Oumar Diagne kay wax na fukki dëggam ak juróom-ñeent ci ñaawteef ak yàq gi Macky ak ñi mu àndaloon yàq réew mi suba teel yéen a kaay na ko moo tax njiite réew mi Bassirou Diomaye Faye fa sant Ousmane Sonko njiite jëwriñ yi ñu jëfee ca nam gën a gaawee dogal yi nga xam ne jël nañ ko ngir jubbanti réew mi ak Cour des comptes rapport bi tooxu dina yan ca feeñal programme spécial moom la sàkku ci njiitu jëwriñ mu jox ko fexe nañ jubbanti réew mi ak saafara jafe-jafe askan wi Le Soleil yéen a kaay mel ni ku naan ko njiite jëwriñ di Ousmane Sonko fa fas yéen a jëfee li ko njiite réew mi sant moo tax 27 février bii di ñëw àjjuma moom njiite jëwriñ yi fa fas yéen a amal ndaje mu mag a mag ak seeni partenaires sociaux yéen a kaay bi na premier tour de table bi nag moom lañ fas yéen a amal Vox Populi na ko faa lay wax ndaje moomu njiite jëwriñ yi ñan la fas yéen a dajeek yaw seetal syndicat yi nga xam ne jamono bi ñu ngi geraw ngir ñaawlu liggéeykat yi ñu dàq naka noonu organisation employeurs yi naka noonu mbootaay liggéeykat yi naka noonu société civile bi nga xam ne politique uñ faruñ fenn ak ay kuréelu bànqaasu réew mi ak ñu jiite ay entreprise ak ay organisation yu nekk ci biir réew mi ak ay association wala ay amical mbootaay ñoo ñëpp fa fas yéene toog ak ñoom déglu leen ñu wax seeni jafe-jafe waaye kenn ku nekk di wax xalaatam ci naka la ñuy def ba génn si jafe-jafe yi réew mi nekk Vox Populi ne lii mooy point de départ bi fii dañuy tàmbalee de GP yéen a kaay ne ñaxtu yi nga xam ne mi ngi am ak gerew yi nga xam ne mi ngi ci hôpital yeeg ñu yëngatu ci wàllu wér-gi-yaram gerew yi nekk ci université yi njàngale mi ak fonction publique beeg sëkkatal googu ñu sëkkatal gouvernement bi ak jafe-jafe yooyu moo waral njiiti jëwriñ yi Ousmane Sonko fas yéene daje ak ñoom ñëpp le 27 février bi di ñëw ngir ñu waxtaane réew mi jubbanti ko Direct News yéen a kaay mel ni ku naan njiiti jëwriñ yi yaa yey daje gaa yi de waxtaan ak ñoom ndax fi mu toll ni si tolluwaaye koom-koomu réewum Sénégal fa doy waar moo tax waxtaan wu yaatu mënta ñàkk ci Diomaye ak Sonko ñu def kook askan wi rawatina ñuy ñaxtu Le Quotidien yéen a kaay dëggal ko na tolluwaaye koom-koomu réewum Sénégal tax na Diomaye fa xoote dialogue waxtaan wu yaatu sàkku si njiiti jëwriñ yi Ousmane Sonko mu daje ak woy ñaxtu yi waxtaan ak ñoom lépp ngir saafara xam enquête yéen a kaay mel ni ko naan ko na saafara si gaaw ndax fi mu toll nii ñàkkum confiance moo xam gouvernement bi tamit seen wàllu jokkalante communication bi fa am gàllankoor ndax fi mu toll nii geraw yaa ngi fees dell ci hôpital yeeg syndicat yeeg loolu fañ ci war a andi saafara wal fajir yéen a kaay mel ni ko naan ko andi ci saafara moo tax Ousmane Sonko njiiti jëwriñ yi fas yéen a janoog gaa yi ajjuma déglu leen turbine yéen a kaay na man su ngeen ma dégloo faa leen di wax ne plan Sénégal émergent bu Macky Sall bi ni mu doon doxalee ak nguur gu bees gii ni ñuy doxalee ci wàllu financement PME yi benn la rek yéen a kaay bi ne kon man faa leen di jox firnde ne PSE bi moom mooy continuer ba léegi rek ndax la woon ci nguurug Macky yi moo nekk ci nguurug Diomaye Sonko ci ni ñuy taxawoo PME yi leer la neen lu leer ba yegg ca naññ ja mooy fexe ba kopparu réew mi ñu mën koo saytu bu baax li réew mi soxla ci xaalis mi ñu mën koo xam doxal ko ngir suqali jafe-jafe askan wi moo tax njiitu réew mi fa sàkk programme spécial bu ci gouvernement bi war a amal lii yéen a kaay moo ñu ko xamal la mu ñu xamal moom info yéen a kaay mooy na fa séq waxtaan wu yaatu ak docteur Alpha Ba ma ngay wax ca mission mbaag ci secrétaire d'état rapport Cour des comptes bi ak yeneen i mbir yëpp fa caa joxe xalaatam ci biir yéen a kaay ba xalaatu Racine Sy premier vice président bu CNP mooy ne gis ngeen réewum Sénégal fa soxla réewum France waaye tamit réewum France fa soxla réewum Sénégal ñaari réew yi kenn mënta dem bàyyi sa morom rawatina lu jëm ci wàllu investissement ak yeneen yi ni mel ma ngi ko waxee ca wal fajir yéen a kaay te mooy yéen a kaay na ko voilà comme yow wax nga France tax na man faa xëy di laajte ne kër yi nga xam ne état bu Sénégal moo ko moom te mu nekk bitim réew waa loolu moom fan la ci Diomaye ak Sonko toll maanaam est-ce que lijjanti nañ kër yeeg yëfee leer na wala leerul rawatina nag immeuble taax mu mag moo xam ne ma nga ca France diwaan bu ñu wax Bordeaux te Sénégal moom ko ndax suñu consulat ba fa la nekk kër googu moom ay mbiram leer na wala leeragut la leer l'observateur ba mu xëy di ñu ko wax mooy ne waajur bu góor bu Youssou Ndour El Hadji Iliman Ndour fa faatu génn na àdduna ni ki démb ba tax Youssou Ndour ak njaboot ga fa ñoo nekk ci naqar ak tiis point actu yéen a kaay na ko El Hadji Iliman Ndour moomu bàyyi Youssou Ndour bi muy génn àdduna nag xam na juróom-ñeent fukki at ak juróom-ñett maanaam téeméeri at yu manqué ñaar tey la ñu jël niiw ba yóbbu ko jébbal ko boromam ca xombol fa mu fekk baax li baax nag ci équipe bu mag a mag bi muy Real Madrid mooy ne qualifié na ay supporteram kontaan noonu Real yi supporters yi Barça yi ak ñi mel ni ñoom démb seen xol neexut de fañ doon xaar ak yaakaar remontada waaye fa ñoo desee xam Real
man waxoon naa leen ko démb. Real daal fa jàpp Barça ay man maa ngi juum sax. Real daal fa jàpp Man City di ko mbuqi fa ko mbuqi ba muy bëgg a dee ñetti bal ci benn tic tac carax bii yu mel ni taw fañ la doon jàngal football. Mbappé moom fa melan ni ku say rek fa lakk caaxee ñetti yoon ñu ne ko yaay l'homme du match. waa City bilaay man faa leen yërëm démb ba City di baax sax Real fa ko doon rey waxuma laa City mu nekk ci jafe-jafe. léegi nag comme Real qualifié na am na équipe yoo xam ne dafaa leen jàqal. Juventus moom it fa fori neew démb mbuqi nañ ko. Paris moom xaw tuut mu rey Brest fa koo ngàdd rëq mbuqi fàdd tuut mu dee juróom-ñaari bal ci dara set ay mbata basket record yéen a kaay moom fa ñoo xamal na jogante Sénégal ak Angleterre jogante xaritoo jàpp nañ ko fi mu toll nii fukki fan ci weeru juin la bañ dajee ci coupe du monde ba tuuti ko noon Angleterre ray ñu de ndax yàlla ñu fayeeku Vox Populi moom fa ñoo xamal na CNG bi ñu dénk wàllu làmb ji ak promoteurs yi fañ doon xamal ndajee ngir bëgg a sowe làmb ji mu bañ a yàqu ginnaaw bu jëriñ ji dénk wàllu biir réew mi jëlee dogal dakkal làmb fi mu toll nii agum CNG nag ak promoteurs yi fa ñoo jël dogal ne combat yu njëkk yi 16h30 lay tàmbali combat bu mag bi gën caa guddee 19h la maanaam 18h30 wala 18h sax mën nañoo def grand combat su bëree ba bëri 19h mënu ko weesu te promoteurs yi amoo droit defar bee yu bëree bëri lu la neex rek déedéet fañ koy yemale face à face yi ñuy amal ci télé bi léegi buñ koy def mbër mi rek kay ñëw du ànd ak kenn lépp ngir moytu fitna ji nekk ci làmb ji laas yéen a kaay na askanu Sénégal kay fi mu toll nii ñun fa ñuy deltu ginnaaw ndax réew mi fa doy war nit ñaa ngi xaru di dee sàcc xaalis pasare xalalu askan wi ci ñoo xam ne fañ leen wóolu woon dénk leen réew mi ñu ne déetewaay CNG làmb ji saa bu combat amee rek nga dégg ku ñu rey ku ñu agressé moo tax kilifa yi ñuy dénk kaaraange réew mi fa ñoo wax ne fi mu toll caaxaan faaxee fañ koy dakkal ndax yenn yi fa jéggi dayot te fa ñaaw